deug la deug la deug la deug la deug la nit mën nako deglu ci way musul won nek ci yoonu suñu borom deg ko ci way faf jaar ci yoonu suñu borom ndax lamu deg ci way wa par exemple masna taxaw buntu ben télévision nit wacc ci taxi man gisumako karok mom yemuna trop machallah dafa yett bak taxi bi ma deg mo nan ko ta taxi bi jël wakit bi bu gis na papa ciot est ce que ma gestu ni ko ni mu def def escalier ko lay beuri morom sax xawna ma dane sax ak ci beuri morom ñew ne greb sumay tank joy bo xolam sedd mune man ma tax mu bayyi sangara est ce que alors ha karok yeew ak karok sax man mi sax ba def ma joylo sax mune man ma tax mu bayyi sangara wallahi da non fexé ñaan yalla dajé ak man génné ñenti témèr ndaysan mom la mom la dama dama lay ñaan ya nga deg rek nangul ma li man nanguko man tam jël juroom gi diko tek mune ma duko laal duko laal kay duko laal kay duko laal kay duko laal kay peut-être peut-être koku sax nga gis mais defena li nga jangalé ci sa carrière ci sa ay way bari na paré té li graw moy sa yo jëlé sa way wo xamanteni way nga ko il y a plus de 20 ans da fay mengo ak jamono ça c'est vrai né nga légui sénégal dañuy bayyi ba nit ki dem ñu doko dimbali way nga lu mel nonu ci domaine bo laal mu xawa indi ay galankor ci réew mi bi ngay alerter sénégalais yi du tay motax sank mané xana taxi ak parole papa daf lay feñu wallahi wallahi di wallahi wallahi damay réfléchir rek di ko bind rek ko bind wallahi wallahi comme yow rek bo def ce plateau bu gay né un non 5 xam ni ni 5 4 3 2 1 0 ko ngene allez madame et monsieur lol exactement c'est ça machallah inspiration bi ngay am nonou ba def ci émission à l'aise lol rek école jangale wuko non lu koy joxe yalla mom makoy mere suñu borom ma la wax lol bala ñuy taggo dama lay lajjat li ma la laj sank ba tay ci waxtan wi dama setlu papa tion bu spirituel djegge lol suñu borom luñu wax rek yalla ngay tuddu luñu wax suñu borom ngay tuddu lu tax lolou bo tuddu yalla koy tuddu yalla do nga fi ne pap yalla rek la kay du ñak xam nga kenn rek la yalla jox direct sans intermédiaire mu yon ci yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam mais amul lu nit di am te jaarul ci nit loxoy suñu borom nit nak nit moy garabam nit tam nit moy posonam xam nga di nga gis di nga xam nit mu indil la dara indil la mbecte banex ak jam nga xam mu indil la ay yo xamne bare dugal la ci loxor go xamne do comprendre wallahi yalla mi bind nit nak dem tok juroom ñaari asaman xamne kenn duko fa fek loy wax julil mu ngi lay deg koko am ful koko nak gis nga koko moy waja le reste yeb ay ki la ñe ay deg na bu ñewon te am ñuko sax ciato ah waaw la doy na ko waaw la doy na ko amna ma do wax ne yalla bu jekki won won ñu bopam jaxran dina am ñuko ciatu deug la deug la de mais mo fi ne nak sante yalla mo fi ne parce que li yalla namu ci yow kenn mu ne ki dal waaw ci ñun sénégalais yi ak mi ñuy xaré projet bi bo amone lo bëgg ñu yok ci suñuy jikko ndax loolu bax na te gis nga ni mën na jëmele kanam dëkk bi lan lay doon bala nga may wax lo xamé ni peut-être set lu nga ko ci suñuy jikko ak ñu war ko wañi wala dindi baxul ci ñun loolu nak pour dire vrai dina jafagn xam tax jamono ay xaaliss lañu toll fi nek ni dëgg la jamono ay xaaliss manam ngor amatu reconnaissance amatu yéene réellement au fond de toi même sa morom li nga bëgg yow am na jixi jaaxa des na dëgg la té ku ne yakamti nga am té jaral na gaay lu ne jamono bobu la ngi dund nak man créé wu mako yow créé wu loko c'est venu comme ça té kanam la yëm xanaa kay yàlla dimbali ñu rek moom rek moo ñu mën a dimbali xam nga
dégg na suñu kilifa bu baax way ku ma naw lool naw na ko torop moy Serigne Cheikh Tidiane yalla nako yalla yeeram amin amin yok leeram amin amin dama na yalla nako yalla yeeram ndax ku ne da ngay ñaan yalla yalla yeeram ko yalla yalla yok leeram amin amin ndax koku nit yalla la woon neubuna mi dal ba dem wallahi al maktoum dana dégg mu nan réew mi dañ ko wara sang mais wax bobu du waxu jaxande sang ko sax dafa jot ni du waxu jaxande mom koko dal xana rek yalla ñal dimbali amin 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 parce que mom bu ne dal ba démé ba né mom amatu gisatu dal ki nañ ko baye rek ci ru xom bobu mu tok japp ñamro yalla yalla tatas ci barke am da amin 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 te yok leeram yok leeram waaw on va finir ak projet bi ñu fateli wat ko sénégalais yi ne filé que danaka wèr dina genn inshallah nak la wax 4 albums waaw inshallah loy wax artiste yi ci bokku message bi lan lay doon et puis amnañu ñuy sétane aussi peut-être xamuñu won fan lañu mënon jaar ba bok ci projet bu tollu nonu ñom itam baxna ñu wax len bu fekke tejeguñu tej bi xamna ne bon ci phase bu jëk bi légui ñu xaw ci sori mais képp ko xamné woluma so bop parce que man bëgguma kuma méré motax képp kuy manjago ya xam bañ njago parce que njago yu bok na brief jël na fu nekk ben poli waxi nopi cdr yi waxi nopi sosé yi waxi nopi djola yi waxi nopi manam ethnie yi nga xamné mom la état bu sénégal reconnaître né temps lañu ku ci nek même boudé ben way nga def nako ci machallah bëgguma kenn ku mané dafa favoriser xet bi bayyi xet bi donc képp ko xamné wolu nga so bop ñëwal machallah ñëwal voilà kon rendez-vous ci acte bi ci top nak muy bisu sortie album bi dinañu delu ci wat pour andondo ak yow andondo itam ak partenaire yi nga xamné yaangi andondo ak ñom ci projet bi ni mel ñun en tout cas contane nañu lool surtout man personnellement voilà tay mom defena ni mo bégué nonu le sénégalais yi sétane bégué parce que liñ lay gis ci télévision futur média quand même bari wul deug pire nga wax ndax mësuma fa ñew du yoon waye benen yoon man may ñew donc acte bi ci top ma lay fekk ci ya ñew set sima inshallah rendez-vous dans un mois inshallah amul fay merci papa contane na kon mu ngok waxtan wu ndaw wu ñu bëggoon sek ak papa tion fi ci studio bi nga xamé ni mu ngi fi tambalé ap projet bo xamé ni dafa dajalé ethnie nek sénégal yépp mais dajalé xalé yi nga xamé ni mo leen jaboté ci musique bi ku ci nek indi sa partition projet bi nak dafa nara évoluer sous forme de projet ñom mak ñi ku melni Youssou ku melni Ismaël Lo ku melni Baba Mal ku melni Kinelam pour ne citer que ñoñu Omar Pen Bekumba Gawlo ku ci nek di nga parrainer am koy parrainer au fur et à mesure projet bi di dem ndaxte Papa Tion wax nako dina dem ci lu tollu ci 7 ans donc ci 7 ans yoy inshallah ñu ñaan suñu borom degeerul ko yalla bayyi ñu fi ñu nit ñi wéy di andando ak mom ci ay projet gërem équipe yi nga xamé ni ñom la andal sank ba tay que muy Abdourahmane gërem itam Medoun Diouf ak Demba Ndaw Doudou Sow mi nga xamé ni moko coordonner waye faté wuñu itam staff communication bu Papa Tion Koulim Djoum dig dajé bi inshallah fan yi lay doon ci télévision Futur Média on va se quitter d'ailleurs ak best of bo xamé ni dañu len kay concocktail mënuñu len tégal wayu tion sek yépp mais tan nañu quelques rek ñu def ko sous forme de popuri comme niko tubab di waxé ngén jéxalé ko jotay bi nga xamé ni mom lañu amal donc rendez-vous très bientôt ak projet bu mag bi nga xamé ni mo nara dajalé lu tollu ci 352 artistes première saison lay doon et puis bu soté inshallah ñu ngi xaar Tion Sek télévision Futur Média. Thank you.
bon alalu yalla la dafa joom yalla amul lu bon fati damu adam manyay bari na bëgg bëgg lol fati ñi dañu muy xaar ba yalla ñew ñi dañuy fokati garabam deug la waye nit nitay posanam pati am du god am du god tangi taw du jinna el jinnat ha huwa jinnat yingarna jinnat amway jinnat nyakway jinnat abdu godangi sapna malalu bagna lalo I'm not giving up. I just need you.